tey jii ci ASER ji dañ ci ànd ak Mohamed Ali Mouba. dal leen ak jàmm lan moo dal Diary Sow élève brillante boo xamante ni nekk na meilleur élève Sénégal 2018 ak 2019 dem jàngi France léegi nii def na ay fan juróom fan précisément kenn gisu ko lan moo xew ñu laaj ko sama naataango yi sama naataango bi di journal enquête ne man de xaw ma mënuma répondre xool naa ba xool laajte naa waaye nag dégguma dara de journal bi yokk ni autorité France ak Sénégal ñu ngi topp affaire boobule ngir xool naka la ñuy retrouver kii di Diary Sow sama naataango yi nag dem nag ci famille Diary Sow fii ci Sénégal laaj ndax ñoom xam nañ ci dara daanaka tribune nee na famille bi léegi jàpp na ci yàlla waaw famille bi jàpp na ci yàlla lu mu def rek moo xam ni looloo gën ñenn ñi nag laaj ndax xale bi dafa daw làqatu ji fenn def lu ñuy woowee fig wala leneen moo am sama naataango ne en tout cas ci wàllu fig daw laqatu kii di Diary Sow melu noonu waaw loolu lañ jàpp te fu mu toll nii kon recherche mi ngi continuer xamuñu ba léegi nii Diary Sow fan la nekk leneen lu xew démb mooy conférence de presse boo xamante ni Omar Boun Khattab Sylla def na ko mooy directeur général Dakar Dem Dikk moom nag wax na démb def conférence de presse def lu ñuy woowee grand déballage sama naataango yi dellu si bu baax a baax nee nag kii di Omar Boun Khattab Sylla accusé na maître Moussa Diop moom ni dafa sakal pexe xaalisu entreprise bi def ko mauvaise gestion jël xaalis boobule di ko foowee def ay loo xamante kenn xamul lan la 45 milliards de dette loo xamante ni jaarul yoon day ngay bind rek di signé loo xamante ni daanaka kenn xamul lan la gestion bu baaxul jël ñaari téeméer emploi yoo xamante ni kenn xamul fu ñu ne amuñu dossier da agent fictif sama naataango yokk ni Omar Boun Khattab nee na itam moom balaa muy dem sax jël na 120 millions rawale ko lii nii man balaa may dem 120 millions loolu mooy sama indemnité daanaka dama koy yokk sama salaire mooy indemnité sama naataango ne du loolu kese de Omar Boun Khattab nee na itam am na ay resto yoo xamante ni daf ko jox jabar ji waaw cool malaisement kooku di ko gérer sama naataango ne lii moom doy na waar sama naataango bi di journal Le Quotidien ne kii Omar Boun Khattab Sylla fonce sur Moussa Diop sama naataango bi di Vox Populi ne waxal rek opération démolition waaw den daf ko kàjji moom maître Moussa Diop Vox Populi yokk ni lii moom doy na waar waaw gannaaw bi kii di maître Moussa Diop nee na léegi opposant la waaye léegi c'est la guerre frontale léegi moom xeex rek ñoom ñaar pouvoir bi ak moom waaye nag da def attention ndaxte fu mu toll ni jàpp na ni jour sombre moo koy gete mi ngi ci guddi ju bët setugul moom maître Moussa Diop waaye nag sama naataango ne kii di maître Moussa Diop du ñeexu ñebbe nga jël rek soos dugal ci mburu lekk non du ñeexu ñebbe de ku nekk xam na li nu mel nooy neex yooyu sama naataango ne moom de maître Moussa Diop nañ xaar ndaxte dina répondre te ñëpp dinañ dégg lu muy wax ci beneen actualité ci wàllu nag coronavirus bi sama naataango yi wax nag ba léegi nii mi ngi lottal askan wi waaw état yu bëri fu mu toll nii ñu ngi passé ay contrat diggante ñoom ak ñiy defar vaccin bi sama naataango bii di journal Le Quotidien ne OMS alerte na nee na état yi dañ bàyyi signé lu ñuy woowee accord bilatéral nga dem signé ak ñiy defar vaccin bi nañ ñe indi lu mu gën a gaawee vaccin loolu la ñuy def ñu laaj sama naataango lan moo tax OMS wax li nu mel OMS daa bëgg ñu soutenir lu ñuy woowee initiative COVAX waaw ay état yoo xamante ni daanaka dañoo kuloo xool naka la ñuy démocratiser vaccin boobu la su ko defee ñëpp am ko surtout ñi néew di doole yi bu ñu benn contrat yi loolu du mun a am sama naataango bi di Vox Populi ne lii moom doy na wax ndaxte ku nekk xam na monde bi nu mel fu mu toll nii moom chacun pour soi waaw mu toll nii moom riche yi ñu ngi vacciner seen bopp depuis décembre waaw amul doole yaa perte kàjji la ñu avancé loolu la ñi am xaalis borom barke yi réew yu am doole yi ñu ngi jënd vaccin bi xaaruñu COVAX nekkuñu fenn ñuy jënd vaccin bi di vacciner seen bopp France Angleterre ak ñeneen ñoom ñëpp ñu ngi koy def léegi nag ñi amul doole yi xaar COVAX en attendant wala sax ñu xaar février wala mars loolu la rek bu amul xaalis xaar loolu kese lay doon sama naataango ne en attendant nag virus bi mi ngi continuer di lay nit ñi Sénégal moom démb métti woon na ci 24 heures am nañ 296 cas daanaka ñetti téeméer cas naataango bii di Vox Populi ne Sénégal nekk na ci guddi ju bët setugul ci wàllu wuulee naataango bi di journal L'As du yokk ni waxati ko record macabre ndaxte démb 8 décès am nañ ko daanaka juróom-ñetti nit faatu nañ ci Sénégal ci coronavirus journal Les Échos wax nag ci
croisade bi Ibaduy def contre borom ñaari tur yi Ibaduy ne ñu ngi réclamer loi boo xamante ni day criminaliser homosexualité ate la daan yu met ñu jeexal ak sport sama naataango bi di Stade Quotidien ne doublé Sadio Mané waaw vengé na fajal na mer Liverpool ndaxte marqué na ñaari but contre Aston Villa sama naataango ne Sadio Mané remporté na premier succès ci année 2021 bi ci sunu làmb nag sama naataango ne Eumeu Sène ak Balla Gaye 2 ñu ngi xeex bu baax a baax ngir jëlaat roi des arènes mu toll nii nag perte nañ ko waaye nag sama naataango nee na ci lañ nekk de xool naka la ñuy toppee kii di Bombardier mi dégg daanaka ñaari yoon roi des arènes jërë ngeen jëf